mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàttan yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy weekend boo xam ne am nañu ay taw ci digg réew mi fu mel ni Carñi ci côté Linguère am nañ fa 100 millimètres ak fukk ak ñaar diggante Kébémer ak Sagata foofu ay taw yu jéggi day am nañ ko parce que fu mel ni Sagata sax am na 100 millimètres ak juróom fukk ak ñaar foofu taw na fa bu baax a baax bu ñu wàccee nag côté département Tivaouane fu mel ni Mboro am na 100 millimètres ak ñaar fukk ak ñett Meewaan tamit am na 100 millimètres ak fukk ak ñeent foofu tamit taw na fa bu baax a baax Dakar tamit ay taw amoon nañ ko fu mel ni Yoof fu mel ni Dalifort juróom-ñetti fukki millimètres am nañ ko ci gox-goxaan yooyu ba côté Guédiawaye ak Pikine taw bi nag weekend boo xam ni taw yu bëri la li gën a fës nag ci xibaaru météo yi mooy tekkaaral boo xam am nañ ko ci bët gànnaar réew mi ak digg réew mi ak ay taw yoo xam tey ci guddi mën nañ ko am ci bët saalum bi ak penku réew mi ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir am nañ ko mais boo xoolee guusaay bi dugg na bu baax ay niir am nañ ko ci digg réew mi ak bët saalum réew mi niir yooyu day wàlli géej ci guddi gi mais nag niir yooyu tam am na yeneen niir yoo xam mi ngi jóge Mali ak guusaay boo xam ne dugg na bu baax ci réew mi parce que ngelaw li nga xam day upp jóge ci côté Europe bi daan xaw a faagaagal niir yooyu mi ngi wàññeeku bu baax tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lan la ñuy am ci wàllu temps ci wàllu taw asamaan soo xam ni daanaka du niis bu baax boo xoolee bët gànnaar diggante Ndar ak Podor foofu asamaan si dafa leer par yenn saay ay niir yu takku nag diggante Dakar ak Thiès foofu guddi gi na am ay niir fu mel ni Mbour ba jàpp Fatick jàpp Kaolack ba côté Kaffrine foofu tamit ay niir yu takku nañ ko am ay taw mën nañ ko am ci penku réew mi fu mel ni Bakel Tambacounda Kédougou ay taw yu xaw a yem nañ ko am taw yooyu mën naa wàlli sax ba côté Fouladou bi fu mel ni Kolda niir yooyu nag continuer di takku ba tey diggante Ziguinchor ak Sédhiou bu ñu demee ba ci talaata bi nag ñu xool bëccëgu talaata bi lan la ñuy am tekkaaral nañ ko continuer di am ci bët gànnaar réew mi fu mel ni Linguère Louga jàpp Podor jàpp fële ca Ndar foofu tekkaaral la ñu am asamaan soo xam ne par exemple say jànk bi dina fenk bu baax niir yi nag na commencé takku lool diggante Ndar ak diggante Thiès ak fële ca Ndakaaru ay niir tam nañ ko am diggante Mbour boo jëmee ba ci digg réew mi Fatick Diourbel ba côté Kaffrine foofu ay niir yu takku nañ ko am asamaan si nag na commencé am ay taw yoo xam nañ ko am ci penku réew mi parce que taw yi nga xam amoon nañ ko démb ci maanaam ci guddi gi na wàll ni ba tey ci bëccëg gi fu mel ni Matam Bakel jàpp Tambacounda fu mel ni Kédougou tam nañ fay am ay taw yooyu na wàll ba ci côté digg réew mi fu mel ni Kolda ak bët Saalum bi Sédhiou ba côté Ziguinchor digg réew mi nag fu mel ni Kaolack ak Nioro foofu na am asamaan su niis paden say nag ñu am ay taw yu xaw a yem donc mbokk yi loolu la ñuy leen indiloon tey ñu tënkaat ko bu baax weekend bi amoon nañu ay taw yu xaw a takku surtout ñu Ndakaaru juróom-ñetti fukki millimètres ak lu tegal am nañ ko fii mais nag diggante département Tivaouane jàpp département Kébémer foofu taw yi foofu la gën a ràññeele parce que 100 millimètres ak juróom fukk am nañ ko fu mel ni Sagata tekkaaral bi nag am na ci bët gànnaar bi ci fan yi diggante tey ji jëm ëllëg digg réew mi nag am asamaan soo xam dën niis ak ay taw yoo xam nañ ko xaar ci bët saalum réew mi donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi gën a ràññeele leen jox dig daje ba suba ak jàmm salaam